Sëñ Tuubaa rek ku baax la moom. laa ilaaha illallah Muhammadu rasulullah. mës sa am néegu tabax mës sa tëdd ci ay lal mës sa bànneexoo fa bu njabootam. sëñ bi rek ay jàmbaar. loxo yëpp jëm kaw. bañ a dese genn kàttan. yëkkati ko rek. waaw baatu yàlla bi na jóg. yéeme na lool waaye alhamdulilah ndokk ñun day ay murit lañu yoo xam ne sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey moom lañu yaakaar ëllëg wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar sëñ Tuubaa rek lañu ko def. ñun de dund war nañu sant xamoon na ni sant de daan sant képp koo xam ne xolam Sëriñ Tuubaa nga ca ñun ñooñu nag mbooloo mépp nag ñun war naa sant la ñu ko mbokkal dafa bari lool. kon nag ñun murit suñu gëm yàlla ak suñu jëf jiw lépp dellu na ci Sëriñ Tuubaa la wéeru na leen wóor ci mu ne Sëriñ Tuubaa la ñu jaayanteel Sëriñ Tuubaa la ñu topp Sëriñ Tuubaa mi ñu topp nag ku topp ci moom ci yonent bi nga topp danaa joxe li ko waral ku jaayante moom yonent bi nga jaayanteel te ku jaayante yonent bi yàlla nga jaayanteel inna llaziina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna Allaaha man ittaba'a rasuula faqad ataa'a Allaah kon nag diggante Sëriñ Tuubaa ak yonent bi laa bëgg na waxtaan diggam ak yonent bi defut loo xam ne da koo compté lu mu xëyee rek la ñaan ko lenn taxut mu di ko liggéey lenn lu mënta ñàkk sax mu doon ko liggéey ni amul daxaani li ixwaani nabi ubbu saatihi daxaani ilaa mati nabi ubbu saatihi liggéey jëm ko liggéey la sax yéen koy tëgg bëgg jëm ji rek la dara dogu loolu yëral na ko ndax bindu mu ne mahabbati yal muxtaar sayyidina hubbil mahaani wal ahliina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaa'u lahu hamdan qadiiman lahu mustami'i sanada loolu ko bind deseeloo kooka lenn kon tey na ci yonent bi kon di gëm a yonent bi natteer di wunu na ku ko jàpp Rasulullahi nga jàpp ku jàpp Rasulullahi yàlla nga jàpp